billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax ci tur yu sëriñ Jiili Ñaŋ moom sëriñ Sadex Ñaŋ Jaasi Islam di leen nuyu nuyoo bu jot sëriñ bi dafa wax ni mi ngi sant yàlla bu baax tey santaat sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam di leen jaajëfal bu baax di sant bu baax ak nuyu Cheikh Abdou Lahad mii nga xamante ni bii jataay bii tey moom moo ko waral di jataay boo xamante ni bii kër gi miin na ko lool waaye koñ bi miin na ko lool di jataay bu yàlla gërëm jataay yu diine jataay yu alquran waaye mu dëgg ko màggalu Cheikh Abdou Lahad Mbacké bi nga xamante ni bii kenn ku ne xam ne ni tey jii des koy màggal ci mboolem Touba ak li ko wër lépp Cheikh Abdou Lahad sëñ Jiili nee na mi ngi lay nuyu te di la jaajëfal waaye di nuyu mboolem bokki taalibe yi nga xam ne fekk nañ fi yëpp di ay sëriñ daara waaye bokki kilifaam yi nga xamante ni bii moom ñoom ñoo bokk borom Touba waaye wëllëre yi nga xamante ni fekk na leen fi kenn ku nekk mu mën a jaar ci sa tur nee na yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu te di leen jaajëfal bu baax a baax di leen sant ci pas-pas bi ak taxawaay bi nga xamante ni bii dikk ngeen ànd koog Cheikh Abdou Lahad di ñaan sama borom mu gërëm lépp ci barkeb Cheikhul Khadim mu wax ni Cheikh Abdou Lahad nii kat da koo sant bu baax gërëm ko bu baax ndax way juróom la àndaloon muy sëñ Sadex Ñaŋ Jaasi Islam mu bokkoon ci ñi nga xamante ni bii sëriñ bi jàppoon na ko lool lim doon du tànk ci sëriñ bi bu mosaan ñëw ànd ak sëñ Seexuna Jóob sëriñ bi fu kawe la lañu teg ngir boobu mi ngi seen li nekk ci ñoom muy diine ak alquran ak taalibe sëñ Tuubaa gi nekk ci ñoom ba tax na sëñ Sadex ci boppam dajale ak njabootam ba ñëpp toog mu jël ñaar ci ak njabootam jëbal ko Cheikh Abdou Lahad mii muy Seexuna Ñaŋ ak Serigne Saliou Ñaŋ waaye teg ci ay kaddu ne ko Cheikh Abdou Lahad na nga xam ne li gën ci sama kër laa la jox keroog ba mu ko koy jox lii la ko li gën ci sama kër laa la jox muy borom Touba ak Serigne Saliou daan ne ko nag li ma bëgg ci ñoom mooy nga defal ma ci ñoom lii nekk ci yow ndax lii nekk ci yow laa xamee muy lii Sëñ Tuubaa def ci yow taalibe gi ak njub gi ak li nga xamante bi lépp moo màgg si jot na nga ko def ci ñoom daal ne ko bu nu demee ba nga xamante ni loolu lépp mënta nekk lii sa jikko muy defaru gi moom na nekk ci ñoom loola nag Cheikh Abdou sëñ Jiili nii nee na mi ngi leen di seeral ni mbooleem lu mor loolu sëñ Sadex ci njaboot gi lépp def na sëñ Seexuna sëñ Saliou ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk Cheikh Abdou Lahad yar na la jàngal la ba nga tari ci kanamu mbooloo yëpp kon nee na mi ngi koy sant di ko gërëm te di ko jaajëfal tey koy seere ñëpp di wax ni nag yoon ba nga xamante ni bii ak yéene yi nga xamante ni moom la bàyyee amul ci moom rek la am ci moom nee na kon mi ngi koy seeral ñëpp di siyaare bu baax Baye Modou Diaw mi nga xamante ni moo doon bunt bi te boole leen yi def ñoom ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa nee na la ca des ay ñaan lay doon te mi na koy ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa sàmbarum gën laa kàttanal gën laa dimbali ba liggéey bii nga xam ne Sëñ Tuubaa teg na ko ca loxo di la ko liggéeyloo ci alquranul karim sàmbarum defal ci ndam ci barkeb Sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi tudd soxna Maam Jaara Cuun di daan jànge si daara Sëriñ Abdou Lahad Cuun ginnaaw loolu ñu ngi sant bu baax Sëriñ Abdou Lahad Cuun ci taxawaayam ci daara ji nag yàlla def na ñu ci dugg 2013 suñu njàng dañ ko fi eggale ndax daara Sëriñ Mamour lañ doon jànge bi yàlla defee ñu wàcc alxuraan suñu Mamour la wooñu boole ñu Sëriñ Abdou Lahad Cuun ñu eggale fi suñu njàng ba 2015 si la ñu duggee ci daara ji waaye daara ji amuñu leen loo xam ne lu ñu fi regretté la Sëriñ Abdou Lahad Cuun ku téye ay ndongaam la ku fonk alxuraan la daara ji nag ñu ngi soññi mboolem waajur yi ñu gën a bàyyi xel ci daara ji gën a jàppale tamit sëriñ daara yi ndax képp koo xamante ni yaa ngi jàngale li ngay soxla mooy ku lay jàppale ak ku lay dimbali ci ndonga yi di soññe tamit bu baax si ndonga yi ñu gën a góorgóorlu gën a xam ne alxuraan du lu yomb te balaa muy dugg sa bopp xaw nga rek ay coono ginnaaw loolu tamit ñu ngi soññiwaat bu baax a baax waajur yi ñu gën a jàpp ci ndonga yi ñi nga xamante ni si éducation la di jàppale bu sëriñ daara yi ndax sëriñ daara yi li ñu mën a jàppale mooy
donga bi saa yu wàccee nga koy xool si am njàngam di saytu bu baax ba xam am njàngam nu mel ak di ko yar éducation parce que li mel ci kër gi rek bu demee ci daara ji moom la fa yóbbu te bu dalee ci daara ji su ñibbee dina noppal ki nga xamante ni mooy bu demee ci daara ji dina noppal ki nga xam ne mooy borom daara ji ginnaaw loolu tamit ñu ngi rafetlu bu baax teewaayu ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci daara ji ndax gis nañ seen teewaay bu baax ak seen kàddu ak ñi nga xamante ni ñu koy doxale ci daara ji loolu tamit day soññ bu baax a baax képp koo xamante ni bëgg ngaa ñëw ci daara ji wala bëgg nga fi indi sa doom ñu sant bu baax sëriñ Abdou Lahad Thioune ndax wax dëgg yàlla fierté la si ñun ñëpp rawatina nag ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ak moom jaar ci moom mu jàmbaare ñu koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàggal taxawaayam yaa defal ko jàmm defal ko xéwal ba bépp yéene boo xamante ni am na ko si daara ji suñu borom may ko si meggale ko ñun nag dañuy yëglu baax a baax nag kàddu gi waaye daal li ñu mën a wax mooy ñi nga ñaanal suñu Abdou Lahad Thioune yàlla yokk taxawaayam bis bi nga xamante ni da si def conférence am di si ñaan di si defaale màggalam suñu borom yokk ko ci xéwalam ba at mu nekk yéene bi mu ci am suñu borom gën ko fulal ci taxawaayam ak ci lépp barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy déglu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di jégluwaat bu baax a baax nag ci kàddu yi ndongale Xaadim Njaay la di doomi Asan Njaay ak Njaaña Fall jàngee fii ci daara yi Serigne Abdou Lahad Thioune way juróom di Serigne Mamor Thioune way juróomu jigéen di ndeysaan maa ngi tudd waay juróomu jigéen tudd Mame Bousso Diouf man nag maa ngi nekkoon ci daara ji 2000 xam naa ay 2012 2013 wax dëgg yàlla bi ma nekkee ci daara ji ba ni ma ci génnee aw ma lenn donte am naa lu ma ci métti sax am na lu ma métti ndax képp koo xamante ni jaar nga ci daara rek ala kulli haalin tartari daara dina nekk ci yow te wax dëgg fa yàlla Cheikh Abdou Lahad Thioune moom nekk na jëmm joo xamante ni liñ mën a wax ci moom bari na lool waaye nag dañuy tënk rek di leen xamal ne yéen ñi nga xamante ni yéen a des ci daara ji ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax a baax rawatina nag way juru jigéen way juru xale yi ndax nekk ci daara nga jël sa doom def ko jox ko ci daara mu di ko def mu def ci moom la ko war yow mi nga xamante ne yaay way juru xale yi ñu ngi leen di soñwaat bu baax a baax di leen wax ne ngeen gën a jàppaat daara ji bu baax a baax a baax ndax yaakaar naa moom fii concours daara yi ngay gis fépp ci réew yi lu cëpp Touba gi lay bàyyi ko kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax nag donc ngay tamit benn appel laa leen di lancé waat ñoom ñi nga xamante ne ñoom laa bokkaloon nekk ci daara ji te ñu génn ñoom muy sama mbokk yi ku ci mel ni Serigne Cheikhouna Diouf ak ñeneen ñoo xamante ni Serigne Khadim Thioune ak Moustapha Thioune ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di soñwaat bu baax a baax ci liggéey bi donte ñoom ñi ngi ci liggéey bi sax waaye dañ leen di soñwaat rek ndax mbir mi suñu mbir la maanaam bu jàllee ñun la jagal bu melee neneen ñun la melal na leen donc yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci daara ji nag maa ngi leen di lancer benn appel boo xamante ni dañ gën a góorgóorluwaat ndax képp koo xamante ne nekk na ci biir daara defoo la ca war ba sa temps dem ni ko xale yi niñ koy waxee léegi maanaam temps fi mu ne nii temps amatul ndax ñu li ñuy def nii rek temps bi fi mu ne nii xat na lool kon ñu ngi leen di soññwaat bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci daara ji ngeen gën a góorgóorluwaat gën a fonkaat seen sëriñu daara ndax sëriñu daara moom ginnaaw sa ndey ak sa baay ba mu la jëlee jébbal la sa sëriñu daara la mu bëgg ci yow mooy alquran kon yow mi nga xamante ni yow lañ jox sëriñu daara bi nga gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax nga gën a bëgg li ngay wut daal ndax daal alquran moom xalaa ku laa leen soo ko bëggee rek suñu borom mën na la cee dimbali ñu ngi jégaluwaat baax na bu baax a baax nag ci kàddu yi lu jub ñu xam ne borom bi la lu dëgg ñu xam ne matatu doomu aadama wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu